Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen safo, di leen bégué. Hein? Gay, contane nañ de. Contane nañu gis nañ abonné yi. Ma nga nan ni. Bég nañu. PDG bég na. Fasngob TV ñëpp bég nañ. Tay del ci ngeen sen bu mag muy Fasngob TV. Ñew ci rubrique bu mag bi. Muy le code Seigne da mo doki. Xam ngeen ma? Regardez-moi, vous. Je suis content de vous. Je suis content de vous. Aduna ngi ni ñun ñëpp bëggante jappalante tay nak dañu am ko xamanteni si ku ñu wara ko ci ndax buñ ci waxu ragal nan ni dana juri leneen quoi waaw suñu way la ndax dañu bokk man ak xaar duma leen wax leen bokk man ak mom bala ngeen yaakar ni dama kay jay tay reef andi leen ma tay ki ñu suñu ki Matkuma sey du sigal khach duma mangok baba njay ay borom geje way baba njay ngi ni borom geje way ngi ni xale bi nga xamanteni si ñepp ka ñaanal ba mu nekké ci jël bi amul ku ñaanal mu nga ka belé mu genn ndax ba ciofel gi nga am ci mom ki nga xamanteni bis bu ni ci kaw sen ba commencé nan ni ici je bata ba ci en banya e njay baba gele kendo bëgg mu bay fekk nga ma université gasso berse kérok sama xol bi dafa sedd guuy nga ka belen kérok sax dem na bay ñew ba ci yow dina ki way dafa xaw ki ñun xamanté wuñu bu baax man ak yow xamna nak avec le temps da am xamanté dal bu baaxa baax waye len la la bëgg wax ngaak wax deug no xi yalla wax deug no fi yalla ngax belen amna lo xal war nga ko def sa bob bi wex gi epp na bob bu wex ñaari at japp ñatti at baxut lolu bo deme ci téré ben buñ ko fa bindul bo deme ci ciosan nga dan ko fay win bop du wex ñaari at japp ñatti at wex way bop kay ñaari at doyna ci ngax bo tent rewé xal sa bob bi bo mu wex tal kekul le sin rek gis sa bob bi wex tal xana ngay bu maté at nga dindik defarat benen han dako fi tenter ken man ba may tenter bobu tentero sa tenter bi tenter bi la la wax sa tenter bi dindik dindil ma tenter bi ñuulalal karaw gi gentleman nga ñuulalal karaw nga sekkal karaw mu sekk ga peñe karaw ba ci kaw okay fofu la sa jantal di gën feñ benen bi ci top dama la kay wax nga deg nga ka yak nga keri nga ka gaspiller nga keri nga ka belen ne ken amatul jam ci sa keri nga ka tax nga ñun mom ay nga ka rek nañu jur ku fi judu nga ka senegal fi tol ku fi judu nga ka baba njay sansel wi mi ku fi judu nga ka té li ci gëna metti moy nga ke da ngay tok ak sa njabot xalé bi nek ci bir neub nga nek ci bit tok di nan atay japp sa lèz jam sa cionchu teud sa soxna di la atayel nga nan atay di waxtan jek ba ci ak rek nga dégg sa dom nan uyoy nga ni bar xet daw yaakaar ni dafa am lu xew bo nan ni rek di ubbi buddu bi agge bo agge da ngay dégg mu nan la king baba king baba wi yoy ba de ba rewmi yep ñew mune king baba wi yoy gi bim ko wi yoy hey wi sama nday fofu way la wi yoy wi senegal neex na lol way la wi yoy wi jid ji fet na ma yoy ay wax la
King Baba. Té li ma ci gëna mel nit ñox nga ni li nekkatul réwandé dama dof jeexna man moom ba nga waxé lool la paré ci yow man moom ba nga né li nekkatul réwandé dama dof man ci la paré ci yow dof nak dañ kay fajj dof dañ kay fajj dof dañ kay rayal ginar gu wextal boko sétané nga dem ba war ka rayal xar mu wextal boko sétané nga dem ba nak bu wextal fekk la ci boko sétané di ka bay bay gilem gu wextal ci fekk way fiñ toll ni baba ñay yaang ci nak bu wex non yaang ci nak bu wex dof bu ponkal nga dof bo xamanteni ci wax deug ñu ken manuko arrêté baba ñay regarde toi ta tête xolatal sa bop la la bëgg wax ci français boko déggur regarde ta tête réfléchir avant de faire quelque chose hein deeng nga ma king baba deeng nga ma la wax nay leer bu deeng nga ma rek baxna boma deggul rek boma deggué wama téléphone boma deggul ki gay king baba ngi non xamna nana ma wo téléphone di len wax rek de affaire yaangi non fofu nañu yem ak si ngaka belen bu fi defat wuy yoy guma degati ci keur bu soobe yalla dina ñew togaat fi wax wuy yoy jeexna tak ci keur gi wuy yoy ba nit ñi daw nga nan king baba mo jeex man kay wuy yoy dépasse bi dafa metti wuy yoy courant bi da facture bi bari na wuy yoy ndox courant do facture ndox mi bari na yoy da lay bëgg deg waye ay wuy yoy king baba jeexna di len sante di len geureum di wax rek sponsor yi tay amuñu ben sponsor bu bes wax deug no yalla amna ñu nu dig ñew len mu doki dina la sponsoriser budul jeex di kat bind sen statut nan dan sponsoriser te ken sponsoriser wu lol day jeex numéro baangi non di daw ci souf service commercial bi ku ko bëgg naka jël mo wak laaj nan lay dem nga sponsoriser nu wax deug no yalla service commercial nak am non waxtan ndax man mo wax deug no xetu mangog mi ngi may zen sama plateau bi PDG wax deug no yalla bu meunul sponsoriser lenen ngeen wax ko xetu mango gi mom mi ngi may zen ta weñi dañuy bari fi sama plateau bi mango mom dañuy xol nuñuy def dana nañ de amul PDG amul la waaw service commercial lol sen liggey la mango sonal na wax deug no yalla man dal tawaji da bu mango waccion rek man ala sax bu jolon mango rek yobu sama mango jox ma sax new wala nga yobu sama mango jox ma sidem yobu sama mango jox ma sum mango ji wegn na gaay di len sante di len geureum fas ngom tv la daw len abonné ji non la rek fa ngeen ko tey fofu la abonné ji len buzz notification bi colosse bi ni la tanga nang ngeen ko gunang ñu dem wa salam ba benen numéro inshallah ci kusima dog fi ci fas ngom tv zabuzem. Ah!